asalaamaaleykum mbokk yi ñu ni topp su seen bi di Buzz Total TV bu leen fàtte di abonné tey partagé tey like vidéo yi bu baax a baax mel na ki si nag kii di Aliou Cissé du entraîneur équipe nationale ba mu mat coow lu bëri topp na ko nag si réseaux sociaux yi si lu jëf nga xamante ne si na moom la jëf te ñu bëree bëri kenn rafetlu wu ko mu mel ni si lan doon wate fële si best FIFA fële lan doon wate maanaam sóor yi dàq football si réew mi mel nekk si kat Aliou Cissé daf sa waroo ko ñu bëree bëri xalaat ndax kat daf sa wate te lam wate kat kii di gaay nag Sénégal gi daal Aliou Cissé gis na daal boolewu ko si première yi mu doon wate 3 la wate nag kam sa jiital nag muy ki xamante si moo di Kylian Mbappé di doomu France moom la jiital sa wat ba teg si beneen doomu Afrique ki ñu wax ki Achraf Hakimi moom la teg sa deuxième ba teg sa troisième position ba ki nga xamante ne si moo di gaay nag Sénégal gi di Sadio Mané la ñaancoo loolu nag ñu si bëree bëri am na coow si réseaux sociaux yi ñu si bëree bëri ñi ngi koy ŋàññ ñu xamante ne si nag kenn rafetlu ko loolu Aliou Cissé def suñu gaynde gi di Sadio Mané ñu si bëri nag nee nañ mu wote loon ko moo doon li gën a rafet dal ñenn ñi gisee si réseaux sociaux yi mais nag comme que wàllu wat la nag te Aliou Cissé noonu la gisee nag kenn ku ne nan ko nangu sa droit woon mais daal ñu si bëree bëri nee nañ mbir mii mu def daal mbirum sàmm àllar dëgg la mais nag mënoon naa wateel ki nga xamante ne si moom moo di Sadio Mané bu leen woy di fàtte di abonné te partagé di like vidéo yi bu baax a baax naka ngeen gisee position bi Aliou Cissé taxawee si wate bi best FIFA